tey fii Jules Ba laa fi tudd nekk fii défenseur Antoine Diome taxaw nag ñi ñëpp ñëw sama wet ñëw jàppale ma. li waral point de presse bi nga xam ni moom la ñuy def tey jii fii ci Xombol li ko sabab mooy bërki démb am na ñoo xam ne nii fii lañ dëkk ci Xombol di doomu Xombol bokk ci Yewwi Askan Wi def sortie boo xam ni attaqué ki nga xam ni mooy sunu xarit sunu frère sunu soppe sunu lépp muy Antoine Félix Abdoulaye Diome di ministre de l'Intérieur. attaques yi nag bi mu amee yàlla dafa dogal ñoom ñuy wax loolu ñoom ñëpp laa wax ñoo ngi may seetaan direct ñoom ñoo leen gën a xam ni ñoom xam na ni li ñuy wax teguwul mais il fallait ñu wax rek pour wane seen leader ni ñoom def nañu point de presse pour attaquer ministre bi ndax fi la dëgg waaye bu loolu amee ministre bi aussi am na ñu ko fi nekkal ñu baree bari am na ñu ko fi nekkal pour ku ko laal ñu laal la ku ko xuri ñu xuri la ku ko wokk ñu wokk la loolu moom c'est clair et net parce que koo xam ni jàng na fi mu war a jànge fi mu jaar yëpp ni ñëpp xam nañ ko Sénégal gépp xam na ko fi may njëkk a tontu balaa may ñëw ci sunu mbokki Xombol yi nga xam ne fi leen dëkk te def sorti bërki dem attaqué ko ki may njëkk a tontu te yàgg koo bëgg a tontu mooy Barthélémy Dias. Bat yow mi nga xam yaay maire de Dakar ñàkk jom boobu nga utiliser adduna bi yëpp xam nañ ni su dee moo ñàkk jom le moo ñàkk jom bi nga xam ne nii tegginuwul sax ñun suñu cosaan ak suñu religion ñu koy génne suñuy gémmiñ dafa tegginuwul nga taxaw lu toll ni ministre de l'Intérieur ngay wax turam di ci teg loolu ma bëgg la wax ni la kooku ku ko xam ku ne xam ni ñàkkul jom kooku moo am jom pourquoi mooy jaar-jaaram rek wane na ni ku am jom rek ay jaar foofu Antoine Diome jaar-jaaram neex na xam fii la duggee primaire Xombol dem lycée Malick Sy dafa fa bac fa la amee bagam dem université Cheikh Anta Diop jaar-jaar bi foofu la amee ba tey mu nekk le parquetier bi nag boo ko dégloo muy le procureur de la République fële si Diourbel moom procureur fu ñu ko waxee rek adduna bi yëpp xam na ni mooy l'avocat de la société moom moo fi teewal askan wi mu jóge foofu ñu jox ko agent judiciaire de l'État mais avant judiciaire de l'État ci diggante bi nekk na fi substitut du procureur Aliou Ndao gis ngeen liggéey bu rafet boobu mu fa def balaa may dégg ñu naan moo jàpp Karim Wade moo ko sonal moo ko nangam musul jàpp nit musul créer nit musul fitnaal nit musul am parce que fi mu nekkoon liggéeyam la doon def mooy askan wi procureur de la République askan wi la fi nekkal moom la taxawaloon mu jóge fa ñu nommé ko agent judiciaire de l'État mais agent judiciaire de l'État ñëpp xam na ni c'est l'avocat de l'État il défend les intérêts de l'État mais kooku askan wi loolu muy défendre noonu alalu askan wi la mu taxaw di ko défendre mu am fi résultat bu mat sëkk ba àdduna bi yëpp Sénégal yëpp di wax ni Karim Wade bu wàccee nan ko saytu ndax alal ji mu am dafa jéggi dayoo loolu ñi ñëpp fi leen ko fekk Sénégalais bu mu gaaw fàttee kon Antoine Diome foofu mu nekkoon ci agent judiciaire de l'État te parce que dafa nekkoon avocat de l'État pour défendre les intérêts de l'État donc kon kooku foofu mu nekkoon amul kenn ku mu créel mais mu bàyyeekoo fa ñu nommé ko ministre de l'Intérieur attention ministre de l'Intérieur rôlam ñëpp xam nañ rôlam balaa ñu koy attaqué nan xam lan li mu yor lan la kaaraange réew mi la war a yor sécurité nit ñi la war a yor ak seen alal mooy ministre de l'Intérieur faaw mu saytu ko bu dee looloo tax nit ñi dañoo fitnaal day jàppee day nangam jàppul ma Samba jàppul ma Demba du ab juge bay jàppe juge mooy juger nit moo koy tëj mais procureur de la République il défend loolu na leer loolu dama bëgg ñu xam ko ba tax na dégg naa ki nga xam ni mooy waa Yewwi Askan Wi bu Xombol bërki dem ñu ni doomu Xombol moo bëgg a faagaagal doomu Xombol mais c'est faux et puis c'est archi faux ñoom ñuy wax loolu sax gëmuñu lool gëmuñu ko parce que li tax gëmuñu ko mooy Antoine Diome amul jotu kooku amul jotam parce que liñ ko dénk da koo doy sëkk te bëgg na ci résultat fépp fu mu mus a jaar am na résultat mais résultat yaa ngi fi archive yaa ngi fi dem leen ngeen xool waa ji jaar-jaaram mais kooku ñu naan doomu Xombol moo bëgg a faagaal doomu Xombol ki ñuy wax doomu Xombol mais
nungul nañ ni yaayam fi la dëkk nungu nañ ko parce que ñu ay xombal waa lan juddoo fi yaroo fi c'est vrai yaayam fi la dëkk mais moom dëkku fi non ki dëkk xombal xombal da koy sentir xombal day yëg ni kii fi la dëkk mais dëkku fii gaynde fan la dëkk fan wax leen ma fu mu dëkk mais xombal mus ngeen a dégg sànq bu sant ab sant bu sank Sonko fii ci xombal mais amul génneel leen ma ko sant Sonko fii xombal amul Ousmane yaayam fi la dëkk nungul nañ ko waaye Ousmane Sonko dëkkul xombal parce que ñii réclamé naan xombal la dëkk ñoo la gën a xam ne dëkkul xombal musul yëkkati 1 franc Mali dugal ko ci xombal maa ngi wax les femmes de xombal nanu atte diggante Antoine Diome ak Ousmane Sonko fii ci xombal kan moo ëpp njariñ maa ngi demander les imams maa ngi interpeller la jeunesse les ASC les mosquées mais ñooñu ñëpp laa la wax Antoine Diome jaar na fa jàppale leen ci li mu mën jàppale leen ci biir ak biti te Ousmane Sonko bal rek musu koo jëndal ASC bi mu dinañ fële dëkk musu koo jënd je défie quiconque lan la dugal ci xombol lan mais kon am Ousmane Sonko dëkk ci xombol lan la dëkkee xombol kii nag mooy doomu xombol mooy ki nga xam ne am ambition fuy mu ne résultat boo xam ni résultat boobu la bëgg a teg ci kanamu askan wi te incha allah résultat baa ngi ci pourquoi mi ngi ci mooy nee nañu mooy organiser élection yi ministre de l'intérieur c'est vrai waaw mais rôle mais moom toujours lépp lu muy def te maanaam loi bi constitution Sénégal moo ko koy permettre du violer mu ko loi parce que xam na moom magistrat la c'est un technocrate et puis technocrate neutre je dis technocrate neutre koo xam ni jéngul fenn pourquoi jéngul ay dama leen koy jox parce que ñaari liste yi ngi ñu coow te indi coow li yëngal Sénégal mais ñaari liste yëpp la sanctionné pourtant moom bi mu defee ay sanctions mais mu dem ci ki nga xam moo ko yilif di conseil constitutionnel nga xam mënu yilif ñu yëpp nekk suñu kaw sa bu xasee ba wax kenn amatul droit teg baat mais dafa nangu daal di replé wu parce que pourtant moo conseil constitutionnel danoo jàkkaar la woon parce que moom li mu waxoon li mu njëkkoon a souligné ak li conseil constitutionnel mujjee def mais la liste de Dakar dañ ko mais parité respecté wuñ ko Sénégal yëpp xam nañ ko si yoon loi bi dañ koy rejeté mais pourtant conseil constitutionnel dañuy noonu dañ ko dugalaat mais da koo respecté waaw noonu mu respecté loi te xam ne loi rek la respecté mais ñun ñëpp dañoo war a tënk ci loi mais di ko saaga ñu nekk ci réseaux sociaux di ko saaga di ko xas te ñooñu fi mu ne ñi koy saaga ñëpp ku ne bëgg na koo teg bët ku ne bëgg na koo gis ku ne soxla na ko man maa la ñu wax lii fii ku ne laa wax ci ñi koy saaga ñëpp soxla nañ ko bëgg nañ koo gis mais mënuñu ko gis mënuñu ko dégg parce que talul ay détails kooku du détail benn jour ndeysaan am na benn waay bu ma wax ni ma le ministre de l'intérieur ku fa musa toog ku ne jot nga ay attaque jot nga ay insulte jot nga leen moo tax toujours chaise bi rek bu attaque ñëwee rek day tourner ni chaise bi jëlal parce que chaise bi la ñuy saaga bu fa jógee suba keneen ku fa toogit mais noonu lañ koy def Sénégal moo baaxee noonu rawatina ministre de l'intérieur mi nga xam ni attention ministre de l'intérieur dafa nekk loo xam ni c'est le poumon de l'État nga xam ni kaaraange réew mi askan wi moom moo ko yor kon donc damaa bëgg rek ñu xam ni Antoine Diome c'est le meilleur du ministre de l'intérieur de l'histoire politique du Sénégal loolu mais il est là pour régner l'ordre il est là pour régner l'ordre loolu moom c'est clair loolu ñu ñëpp d'accord nañ ci mais il est là aussi pour garantir la sécurité des personnes et des biens loolu tamit damaa bëgg ñu xam ko maanaam moom dafay ne pour askan wi mu saytu leen seen kaaraange mais ak tamit seen am moomeel kenn ku ne la nga am mu fexe ba kenn du ci mën a bandi wóyu bi du ko mën a siif kenn du ko mën a këf ndax moom loolu mooy rôlam kon Antoine Diome c'est le meilleur de sa génération. du organiser élection kese organiser élection ci la bokk mais dafa am tamit loo xam ni dama bëgg ñu bàyyi ci xel te attirer attention sénégalais yi mooy l'administration territoriale mais l'administration territoriale bu naxasee rek mooy mbir am na maanaam réew dootul amati benn ordre te mbir am réew nag dafa war a am ordre kon nanu jàpp ni l'administration territoriale sans laquelle le pays ne peut fonctionner normalement loolu tamit bëgg naa ñu xam ni wax dëgg yàlla Antoine Diome loolu mooy Antoine Diome te bëgguñu ku ko laal bëgguñu koo xam ne ni day ñëw rek bëggu koo saaga wala bëggu ko rek xas ko ndax lan sa intérêt bopp wala leneen wala yow nga bëgg ko jot mënu ko jot wala nga bëgg koy woo mënu ko jot wala nga bëgg koo gis mënu koo gis wala nga am say projet bëgg ko soumettre
mais ñaata nit da koy ñi koy saaga ñëpp am na ñu bari ñoo xam ne nii seen i projet duggoon ni ci loxoom et puis témoin oculaire la ci li may wax je pèse bien mes mots dama ni ñi koy saaga ñëpp ñi ci ëpp laa wax seen projet yi ñu amoon yëpp Antoine Diome teg na ci loxo kon xombol dama leen ni woo yéen ñëpp laay woo sama papa yi sama nijaay yi sama tante yi la jeunesse ñëpp ñu jàppoo àndandoo jàppale suñu ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome ñu aar ko parce que nag neexul ba neexul mais fi mu ne sagub xombol képp kuy xombol war ngaa tiitaru ci Antoine Diome fi mu ne mi ngi def liggéeyam li ma gën a neex ci moom kenn mënu ko ébranler ma ne du tiit du raf parce que li muy def dëgg la ko teg te boo nekkee ci dëgg doo ragal doo xef doo ma loolu moom lu ma leer nañ la ku ko xam laa ku ko min laa xaaruma ba mu nekk ministre de l'intérieur soog koo songu xaaruma bu nekk ministre de l'intérieur ma soog a taxaw ci wetam xaaruma ba mu nekk ministre de l'intérieur ma naan moom la man ba ma yàlla dafa dogal ginnaaw bi mu nekkee sama mag ba pare loolu lépp dama ko teg fële waaye doomu xombal bee ma intéressé ma gis jéego yi muy def ma ñëw ànd ak moom man ak moom agent judiciaire de l'État man ak moom Diourbel man ak moom ba ministre de l'intérieur te incha allah man ak moom ba fi yàlla di namm ci moom ay ndomba tànkam ndax ndomba tànkam des na lu bëri Antoine Diome jaagi jëf bul tiit bu raf les défenseurs d'Antoine Diome ñu ngi sa ginnaaw képp ku la laal dinañu laal loolu moom la c'est clair et net. man la Ndeye Kairé présidente les Linguères de Antoine Diome ñu initié fi benn mouvement bu mag tuddee ko sama secrétaire général a ngi ci sama ginnaaw sama trésorière xam naa léegi mu ñëw xëy na wax ji sax duma mën a wax lépp parce que daanaka Gilles wax na lépp di nuyu suñu monsieur le maire Magueye Boye ndax tamit buntu kër boo ciy dugg da ngay jaar ci buntu bi ñuy jël nuyoo bi di ko teg ci loxol madame le maire Henriette Ndaw 3e adjointe au maire di nuyu mbooloo mi ñu fi toog ñëpp di leen ziar di leen gërëm journalistes yi ñu ngi leen di nuyu di ñëw rek di wax daanaka mënatuñ cee teg dara Jules wax na lépp Antoine Diome li ñu naan loo bañ lëkk nangul ko guddi noppam ak mën a dawam waaye defe naa ku say bët muuru sax boo làmbatoo di nga daj liñ fi def ndax am na fu mu fekkoon intérieur waaye am na fu mu ko yóbbu du ñu ne Antoine Diome a gën ci ministre de l'intérieur yi mu fi wutu waaye nag kenn mënu ko ci macha allah li ma wax rek ku làmb di nga daj xale yu ndaw yi di soog a juddu sax bu ñu nee Antoine Diome ñu ne lim fi def kon nag defe naa kooku mérité wul ku ko saaga mérité wul ku ko xas mérité wul aussi ku ko ŋàññi kon defe naa xombal war nañoo jóg taxaw défendre seen doom topp nekk ci ginnaawam waxal ko ay baaxam ndax tamit nekk lim Gilles wax rek toogul ba doon ministre rek soog a def Antoine ba muy baax du tey ba muy mën li muy mën di ko def ci fi mu koy def du tey da koo mën démb ba mu nekkee fa mu nekk jàng li mu jàng juddoo xombal màggee xombal yaroo xombal duggee fi école primaire comme ni ko Gilles présenté ba am li mu am fàttewul xombal fàttewul mbokkam lii ñuy def nii waxuñu xombal kese mais Sénégal gépp ko war a def parce que Antoine Diome dafa liggéeyal réewam ca ba mu nekkul ministre de l'intérieur ba suñu jonn yàllaay tey man nag may laaj ne Sonko moom dafa ne Macky Sall du président te dañu ne Macky Sall mooy président wu tous les Sénégalais kon moom lan la xanaa moom Gambien la wala Guinéen la wala lan la te ne bëgg naa doon président ci réew mi kon moom lu xew ak moom bu doonee président léegi lan lay doon président fan lañ ko luñ koy tuddee dañu ne nit nag su amee lu mu bëgg surtout mu bëgg a doon président de la république ëllëg defe naa war ngaa joxe bon exemple wane lu rafet wane lu yiw xale yi di la xool di ko jëfee waaye xeexloo ay xale génnloo ay xale ci mbedd mi di leen rek man démb damay seetaan faram fàcce ki nga tudd léegi nu mu tudd doomi ji kii Diaz gi Barthélémy Diaz li muy ñàng su juumee ne Macky Sall day naan je m'excuse président Macky Sall Sonko taxaw fi mu taxaw ne Macky Sall du sama président fu mu ko teg moom nag amuñu luñ koy wax parce que moom moo taxaw yor ñaari fitalam wane ne raykatu nit la Antoine Diome nag fi mu toog rayut nit dëju ko fa saagawul kenn ba tax mu toog fa dafa jàng li mu jàng compétent ci boppam xam li mu xam ànd ak yar ànd ak diine ak l'islam gëm li mu gëm di taalibe Serigne Saliou Mbacké ba doonatul taalibe ca kër Serigne Saliou doom la fa te loolu am naa ci lu ma leer ndax dama koo dégg sëñ Cheikh Mbacké jàpp na ci loxoom ne ko doonoo fi taalibe doom nga fi kon kooku defe naa ku koy saaga xamoo lu bari te yaa ngi gasal sa bopp pax